Marie Aoula Toudou, man ma ngi nek conseiller municipal fi ci Keur Massar, man nek fi adjointe au maire en charge des halls et marchés. Li fi xew demba yeen ñep gis ngeen ko Keur Massar, encore Keur Massar, toujours Keur Massar. Keur Massar bañu commencé pandémie bi ba légui musul yeena gis ñu def bulletin de santé bo xamni tuddu ñu Keur Massar. Lool dafa wone ne Covid-19 bi fi mu tollu ci Keur Massar mo taxone ñu jël yeen mesure yi. Mesure yi ñu ñëk jël nak moy le fameux rond-point de Keur Massar bi nga xamne ku xam Keur Massar rond-point ba nga ko xamé. Ñu bari naan fofu moy Chine ndax la fa nek dafa jéggi dayo. Ba pandémie bi amé le préfet ak autorité municipale bi monsieur le maire jël ay arrêté ñu né nañu bayyi rassemblement ya fa nek ci lañu jëlé nak arrêté yoyu def ba rassemblement yoyu mëna moytu. Yalla dogal ñu tejjon sax ay marché. Ba ñu tejjé ay marché marchand ambulant yi def marché ñew ci maire bi ñu tok waxtaan ak ñom commission bi tok and ak maire ñu waxtaan ak ñom ñu ubbi marché yi nga xamné dañ ko tejjoon pour ñu mëna dem fofu exercer bi tabaski bi di waj di ñew aussi ñu né ñom aussi ci dëkk bi lañu dëkk dañuy jaay c'est des citoyens honnêtes kon nañu fexé ñu né wut ay place yo xamné dinañ ko aménager ñom ñu mëna dem fofu tok fa mëna jaay ci lañu def ay foire fele ci ay numadi fele sa Auchan ci Aiguillon sa 54 mais malheureusement ñu ngi xol né ñi comprendre ñu lolu li ñu comprendre moy il faut que coûte ko coûte ñom ñu jaayé ci rond-point Keur Massar ba té rond-point Keur Massar ba wax dëgg yalla mënatu ñoo bayyi kenn mu difa nek difa def ay attroupement ndax fi jangoro bi tollu légui ñun xam nañ ko ah dem nak li fi xew gis ngeen ko Keur Massar kenn nelawatul ndax insécurité ndax li ñew ci keur mairie bi yaq ko mais bayiwul keur yi lañu taal demb ci rond-point ba soriwul station Shell bi imaginer len tay ji bu lolu takkon ci station bi Hiroshima moy amat Keur Massar motax ñu wax ne gouvernement bi na jublu ci problème Keur Massar ñuy interpeller le ministre de l'intérieur ndax Keur Massar duñu tok ba nga xamne nit deena fi ñuy soga ñew naan Keur Massar soxla wuñu lolu médecin après la mort soxla wuñ ko c'est pourquoi dañ ne Keur Massar réclame justice Keur Massar réclame justice nañ len jokk ñu wax ci waxi Keur Massar dëkk bo xamne département la wara nek nekul département dëkk bi amatul infrastructure police bi doyul gendarmerie sapeur pompier amu fi dara amu fi ñu bëgg déllu ci waat di dund li muy insécurité motax dañuy interpeller nak gouvernement bi ñu jog wax ci waxi Keur Massar waaw ndax li tax ñi nga xamne dañ ñoon ki gis ngeen ne gendarmerie lañu ñëk xéxal amna gendarmerie yo xamne buñu dawul woon ñu ray leen donc justice jël na loolu parce que tay ji gis ngeen maire bi dañ ko mettre sous scellé ça veut dire que amna procédure bu enclenché ñoo ngi lañ procédure bobu dem jusqu'au bout que les fautifs soient sanctionnés parce que li jaadu wa man la Ouli Mathieu Ndoye fermé agent au maire de Keur Massar madame gis nañ dem am ay incident bo xamone dañ ko xaw moy dik marchand ambulant yi ak tambi da moy affrontement ñoo agent administratif jot na jur manam ay jëy yu bari surtout ci walu manam jot ñoo lak maire bi ndax mën nga ñew situation bobu rek wa dina si wax parce que def na ni lepp fi lama fek parce que demb ay 1 heure moy lañ fi jogé man ak maire chef de cabinet ak les agents yi nga xamanteni ñoy fi won di wax ni man na si wax diko metti lu nak bu baax néna ni saga wuñu sax commune bi mais état lañu saga ndax li tax état lañu saga moy dafa na ni tay état mo fi tek li gisi won ak état duma si wax lu bare dafa na ni tay sama natango yi fi nekkon wax nañ lepp man nak lima si meuna wax moy dafa am lo xamanteni jot na nak muy état deg ko muy ñun dañoo tollu ci taille de département légui dafa na atté bi dafa leer na dafa na bu fekkon tay ku ci nekk yaangi ak sa commune di nga ko mëna gérer man nak man droit de la décentralisation voilà ba taxna ben maire ci ben commune lu tuti ñu ñoo jël yépp tek ko ci kawam di def yo xamanteni teguñu ko fenn ñun nak waxuñu maire mais ñun suñu commune mo ñu ñor té il est temps nak état ñoo appuyer ci lolu nañ ñoo appuyer ci lolu appuyer bi nak moy li rek atté la ndax dañoo yagg taxaw ni ko nañ ñoo defal département gisuñu kenn ñu naan dina ñew tay dina ñew suba kon jotna parce que nak dañoo yeb tay bo xamé 36 quartier 136 quartier 125 km carré koku ku ko yor defana na waro tok diko sétane li indi lepp nak tay li bañu am bañu dugg ci biir maire bi